jàmm yéen ci Gassa TV tey la talaata juróomi fan ci weeru novembre 2024 17h57 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek kii nga xam ne mooy Mamadou Moustapha Ba nekkoon fii ministre des finances et budget ci nguuru Macky Sall moom nag démb ci heure bii la génn àddina démb ci ngoon moom nag war nañ koo indi jeudi bi pour jébal ko borom maanaam danañ ko jëlee France indi ko jeudi waxaguñ nag kañ lañ koy denc waaye fii ak jeudi moom danañ ko indi moom ancien ministre des finances. Jekko moom mi nga xam ne kii di Bira Sène moo ëpp ay voix ginnaaw bu ñuy voté moo ëpp ay voix kii nga xam ne mooy Malick Ngom waaye dafa fekk ne Malick Ngom dafa nekk militant Pastef moo tax mu mën a nekk njiital CNC nee na ministère bi nga xam ne moo yore sport di Khady Diène Gaye moom moo ko suwaax waaye kii nga xam ne mooy Bira Sène moom moo jiitu ki xam ne nii nag mooy Doudou Jekko nee na li nekk militant Pastef moo tax ñu jox ko poste bii di CNC. ñëw ci immigration irrégulière mooy tukki bi nga xam ne jaaru ci yoon lu mat 150 personnes 8 femmes maanaam juróom-ñetti jigéen ñeenti xale yoo xamante ne si dañoo réer ñoom nag ñi ngi jóge woon fa la ñuy wax Joal 20 octobre moom lañ fa jóge woon waaw booba léegi gaal gi nag kenn mënu ko gis 20 octobre ba léegi seeni mbokk xamuñ lu nekk lu toll ci téeméeri nit ak juróom fukk juróom-ñetti jigéen ak ñeenti xale fële ca baasul la xew Ndoye ñu ngi ko doon wax ci suba moom nag war nañ koo àtte jeudi bi ci tribunal bu Dakar ginnaaw ba nga xam ne renvoyé nañ ko moom Ameth Ndoye war nañ koo àtte jeudi bi tombeek juróom-ñaari fan ci weeru novembre. Cheikhul Khadim bu Touba kii di Cheikh Thioro Mbacké mi ngi xamle ci page Facebook am di wax ne dañoo manqué lii di deret maanaam ñi nga xamante ne si ñooy mbokki fu ñu mën a nekk rek ñu ñëw sotti ni ñooñu ci li jëm ci wàllum deret waaw ñi nga xam ne dañuy blessé ak yu bare bare te dañuy soxlam deret moom Cheikh Thioro mi ngi ñaan mbokk yi ñu dem fa maye deret mbokk yi fi la ñuy yemale xibaar yi xam naa dañu ci yeneen xibaar ñu leen ñaan ngeen abonné